mbokki jullit yi ñu ngi sant yàlla subhanahu wa ta'ala nin ko baaxoo di wax ajjuma bu jot moom mi ñu may ñu dellu siwaat ci minbar bi di minbaru rasul minbar bi kiñ ko njëkk a defal ci kaw suuf mu taxaw ci war a jàngale ci ajjuma kooku tudd rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam moo ko borom moo xam ne di wax ni képp ku cay taxaw xamal ni moom nga ca wuutu na nga fexe nag moom ma mel ni wuutu nga jéem sa xem kattan roy ko ci wuutu ga roy ko ci lépp doon na mënoo matale léppam waaye na nga fas yéene roy léppam ndax barab bi gën a dansé ci kaw suuf bokk na ci barab bu yonente bi daan taxaw ñun la yàlla fa wuutu wala lu yàlla woon na def teg ko ci loxo jaam mu koy def lu mel ne fatwa yastaftuunaka fi nisaa qulillahu yuftiikum fil kalaala nga xam ne allahu yufti yàlla huwal mufti yàlla mooy gàgganti masala yi kon ku ko ne wuutu ku ne war ngaa xoolaat sa bopp moo tax ñuy wax ni fatwa muy gàgganti masala dafa dansé ndax mansabul ilaahi la fonction yàlla la wasifatul ilaahi la fonction bu yàlla yi fonctionné la ku mu ko teg ci sa loxo doon ko wuutu ca moom mbokk yi subhanahu wa ta'ala moo ñu jàngal ci alquran laayaat yu am solo buñ tollee ci waxtu yi mooy buñ tollee ci waxtu xat-xat ak tartar jullit bi lan mooy taxawaayam ci xat-xat yi ak tartar yi mawqiful muslim inda as-sadaa'id wa nakabat bu musiba yi taxawee ak jafe-jafe yi lan moo war ab jullit ci taxawaay foofee ñu ngi sant yàlla nag subhanahu wa taala di julli yonent bi di ko bakk di ñaan suñu borom defal ñu réew mii di réew yi jàmm waaye defal continent bii di continent Afrique ak li ko wër yàlla daal ko te sotti ci jàmm ndax day mel ni am na yuy jub waaye lay jub lépp yàlla tuddaat am na ay wax yuy commencé am ay pexe yu commencé am ay misir yu commencé am yàlla bu ci benn sotti waaye mbokk yi ñu ngi leen di jaale kenn ku jumaa ji nii noonu mu daan sàppendoo ak ñun dimb dañ ko yóbbu ci ron suuf si jébbal ko boromam fii la daan ci suñ biir daana saafuwante yu bari bala moo wàññeeku bu jëlliwaat ajjuma ba noppi waaye tey jii nii ñuy wax borom bi tëral na ko ci ron suuf si kon ñun tërale woon aadama ba keroog bu koy tëral moom démb ñun ñii tamit dañuy tëdd ñun dañuy tëdd ay mbokki deretam ak i mbokki jegeñaaleem ak i xaritam ñoo ko gunge démb gas ba mu xóot ci suufu Tuuba tëral ko ca jëli teel tegaat ca kaw man ko ginnaaw wari oto ñëw mbokk yi ndax bis boobu ñun daa jërut ñu bàyyi ci xel am ni dana yaakaar ne dañuy gunge te kenn duñu gunge koo gis muy gunge danañ ko gunge te borom bi nag nee na ku faatu dañ lay yóbbu waaye doo yóbbu sa bopp laayaat yëpp wa ilayhi turjaun nag du tarjaun wala tarjiun yaa yéen a yóbbu seen bopp waaye turjaun dañ lay delloo mbooloo jàpp yóbbu la yenn saa yi bu ne yor jàpp dañ lay yóbbu ci rubaay bi mbokk yi mbokk ma mee ne kon jàngkatu alquranul karim dundam yëpp mu jeexal ko ci jàng alquran ci ndawam yàlla ram moo ko ak barke alquran waaye nekkoon ndaw lu pasteef wu ci jaamu yàlla ba tuddee woon ko Seexuna Pasteef yàlla yërëm ko te yërëm mboolem jullit yi xeroon ba sax yëpp waaye daal nañ yëg ni jumaa ji ñàkk na benn keno ci keno yi fi daan teew daan ànd ak ñun borom bi ko jël nag moo xam li tax mu jël ko yàlla yi liggéey ak ma fay ñu ngi leen koy jaare di ko jaare mboolem ahlul xasida yi mu daan àndal ak ahlul quran waaye mbokk jullit yi ñoom ci tomb bu am solo bu dee laayante biir mooy ab jullit bu jafe-jafe amee nu mu war a taxawee ab jullit bu jafe-jafe amee nu mu war a taxawee jullit bi daa war bu jafe-jafe amee mu jàmmaarloo ak adduna jàmmaarloo ak jafe-jafe bi waaye bañ a toog ni ya sax war ta yoon jox moom jullit bi war ta teg ay loxoom rek waaye daa war a jub jàmmaarloo ak jafe-jafe boobu bi himma aaliya
ci pas-pas ak yitte yu kawe waaye jàmmarloo moom ak confiance bu mat sëkk ci boroomam ndax jafe-jafe yi kii dul umpale lenn xam na ni lii am na ki dul absente fenn seedal ne lii gis naa muy aalimul ghaybi wa shahada ki nga xam ne dara ump ko waaye nag fenn ump ko dara ump ko waaye fenn tamit ump ko bu boobaa kon nag wéeru ci boroomam am yitte nag wéeru ci boroomam ndax ku wéeru ci yàlla doy la sëkk wéeru waaye bokk na ci ñaareelu waxtu jullit bu jafe-jafe amee na yëg ni kat bu tey amee suba am na te bu tey nekkee jafe-jafe suba mën naa nekk yomb-yomb ndax kat ku yàlla teg ay nattu mën naa metti ba nga def ko na saxaaba yi doon wax yonent bi yaa ngi naan ñu muñal yàlla dana ñëw kañ la yàlla yi ñëw mata nasrullah yonent bi naan leen ala inna nasrallahi qarib muñ leen rek yàlla yàggatul mu ñëw kon ñooña lan doon muñ metti woon na ci seeni loxo ba tax ñuy laaj yonent bi kañ la yàlla yi ñëw mu naan leen yàlla ngi ñëw rek muñ leen keroog ba yàlla ñëwee lan fàtte mboolem coono ya ñetteel bi ci waxtu jullit bi war nay nafara xam ni li ëpp ci nitu yi ngay tudd ñu amee jaloore ci adduna ci école mettit lañ leen yare ci école mettit lañ leen yare yàlla ku nar a bàyyi ay jalooreem ginnaaw da lay tëgg bi tëgg wurus dana la dugal ci sawara yi wëlbati la mooy naqar yi ak metti bi ñuy yàq sab der di la xañ la waroon a am di la xañ liberté di la xañ fu ne fekk da lay tëgg rek mbooleen ñi amoon naqar ñi ñuy tudd ñëpp ci école mettit la leen yare Seydina Moussa alayhi salaam ci école mettit lan ko yare daa gënee adduna ci environnement bu raglu jawwul muqiif environnement bu raglu mooy environnement boo xam ne ku judd di góor ñu rey la te moom mu judd di góor ci la woon la gënee adduna li njëkk a daj mooy teg ko ci kees tàqale koog ndeyam mu nekk ci kaw géej gi di dem waaye li gën a yéeme yàlla dugal ko ci kër rayekat bi war a raye ñu dugal ko ci këram mu yàqu mbokk yi yemul ca loola waaye daa dem ba mag ñu exilé ko génne ko Égypte mu dem Madian waaye téewul ba natt ya matee ba mu dellusi mbokk yi Seydina Yusuf alayhi salaam xam na ni ci école mettit la ko yàlla yàqu yàlla nattoo na ko ay doomi baay yu ko duguwut moom Yusuf doom bàyyee sànni nañ ko ci teen yàlla téye bakkan wa faatuwul ñu génne ko ci teen ba doomu bàyyee jaay ko jaam ñi niy jaayee ak jur ñu yóbbu ko ci marché yi exposé ko ni ñuy exposé marchandise te kat ab yonent la doomu yonent la sëtub yonent la sëtaatu yonent la kaana nabiyan ibnu nabiyin xafiidu nabiyin Yusuf yonent la Yaqub mii waajuram yonent la Yaqub Isxaaq mi ko jur yonent la Isxaaq Ibrahim mi ko jur yonent la waaye teewul yàlla nga koy tëgg ci école mettit ak naqar kon yàlla du fal waayam di fekk tëggu ko bam atte ko ba verdict bi daanu ni njaaloo wut ki ko tuumaatu ni da koo violé taxaw temm ni maa waxoon ni maa ko violé li ma waxoon dara amu ci xasasal xaq ana raawatuhu an nafsi wa innahu la min as-sadiqin man ni ko doon jiiñ ak viol maa taxawaat gis ni ki tey ni dara la ma def waaye teewul ana juge bi lu mu wax min ba'di ma ra'aw al-ayat la tubayyinannahu hatta hin waaye wa daxala maahu sijn donte wóor na ma ni dara la defut waaye dinaa ko teg ab diir mbokk yi loolu fu mu jëm min ba'di ma ra'aw al-ayat la tubayyinannahu hatta hin waaye wa daxala maahu fi sijn la wa daxala maahu fi sijn hatta hin dinaa ko teg ba keroog mooy soog ma génne ko takat moom ki ko jiiñoon moo taxaw venn ki doon wax wa raawadatuhu moo ne ana raawatuhu
te kii bi ñuy àtte moo taxaw saxalal boppam ni li ma ko doon tuumal defu ko may ki ko def ñu ni dëgg gi leer na nañ ñi deful dara waaye danañ ko tëj ab diir nag mbokk yi Yuusuf génn na te tëj gëpp mujj nekk président de la république yu réew ma muy Égypte yilif Égypte ak li ko wër waaye loolu lépp moo ko amee ci muñ ci nangoo muñ dogalam yàlla ci kawam ak xam ne yàlla day tëgg jaamam mbokk yi mujj yor kàddu réew ma ña doon tëje moo leen di jox ndigal ñuy tëj ñay ubbi moo leen jox ndigalu ubbi ñiy àtte ci kàddoom la ni la ñuy àtte wa saarat lahu kalimatul masmuha kàddoom la ñëpp yi xaar mu yor alal bi bari comme waxul ni financé doo financé waaye mbokk yi noonu la ñuy wàccaat ba suñu réew mii moo tax yàlla waxoon ni innahu man yattaqi wa yasbir ku ma ragal te nangoo mun bis dana ñëw ma fay la sa mun man yattaqi wa yasbir ku ma ragal te nangoo mun bis dana ñëw ma fay la sa mun jéeg bi ci kër gi sax day ne ci kër gi ñu koy teg lu metti ci kër gi mu koy muñ doo yàlla rek te jàpp ne bis dana ñëw mu jeex doom yaay mag di teral ko ñàkk doon xor ñoom seeni doom di wayaare di toppaat kun toppul kan doon mettital muy mun seenu avenir mën naa bañ a fekk foo fekk kuy jur borom kër gi daa nekkoon surga kër gi jigéen bu nekk surga kër gi rafetal njort ni mooy jur borom kër gi ëllëg waaye ki nekk borom kër gi nag di yor lépp xamal ni mooy jur ban bi kër gi ndax mag ñi dañ daan wax ni askan woo dem dana amoo sën mooy poupette dana am doom yoo xam mooy doomi poupette mooy poupette u askan wa lu bon lu ne ci askan wa ca moom lay fekkee ba koo wax ni ko diwa def nangam askan yëpp danaan bett ñu xanaa du diw yow da yaa xam yàlla yàlla musal ci moo tax Serigne Fadilu Mbàkke radiyallahu anhu daana wax ni jigéen mën naa saay-saay ba xeeti ci kër yor kàddu kër gi paa bi ragal ko xale yi naan paa bi daa ragal meer bi saay-saay ndaw si la waaye lii të jigéen na mooy xaje ba xëy ji ci kër jigéen mën naa xaje ba xëy ji yor kàddu kër gi waaye xaje ba jur doom ju xëy ji moo koy të xaje ba jur doom ju xëy ji moo koy të kon ku muñ te yàlla rek tax bis dana ñëw la nga doon muñ su borom subhanahu wa taala fay ko fa inna allaha la yudiu ajra al muhsinin mbokk yi buñ wàccee ba ci réew mii danañ gis lu ñuy wax Seexuna Ahmadu Bamba Mbàkke Xaadimu Rasuul moom tamit ci ñi école metti tàggat ci la bokk Seexuna Ahmadu Mbàkke Xaadimu Rasuul moom lañ génne Mbàkke Bari ci tooñ ëpp doole tooñ tuuma ci lañ ko génne Mbàkke Bari ci ay tuuma yu ko dal waaye keroog ba muy génn Mbàkke Bari daa wax man kenn rakkam ju baax ja ni ko kat maa ngi dem waaye bu tubaab yi ñëwee sama ginnaaw ëllëg di dañuy tas kër gi pour xëccoo ak ñoom bàyyi li leen ñoom ñu tas ko buñ ko bëggee taal nañ ko taal nga seeti feneen foo mën a yare njaboot ci sëriñ bi daa dem rek àgg ndam avant ñoo àtte verdict bi rek ci lañ ñëw tas Mbàkke Bari bi ñuy tas si Mbàkke Bari Maam Cerno bi génn Maam Cerno bi muy génn pour toxal njaboot bi ak taalibe yi bi mu génnee ba sore rek la tubaab bi yegsi waaye avant tubaab bi yegsi di taal kër gee tàkkal boppam biñ jëlee sëriñ bi yóbbu ko ci géej ba kenn déggatul sëriñ bi ni moo ngi Sénégal ak li ko wër ci la tubaab bi bind décret ni bu kenn wuyooti Mbàkke bul wootee ci murid mu naan Mbàkke ku ko def dinaa du ma tëj la ñu daal di bëgg a far turu Mbàkke askanu Mbàkke nuyoo Mbàkke bëgg far spécial yoonu murid loolu la ci jublu woon moom la Sëriñ Tuubaa di wax ci asir xusuuri xalat wal ahlu anni tafarraqat li madhi allazi anhu lmadinu xasiru sama kër yëpp tas nañ ko sama kër yi doo dem fenn ba fekkati fa samay doom tas nañ kër yëpp ba génn ko njaboot gi ma dajale woon yëpp di leen yàq tasaare nañ leen tey bis ni ki tey te dara yóbbuwuma ko lu dul bëgg a tagg rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam
kon tooñ ak tas yaa gën a fi tooñ ak tas yaa gën a fi ak bëgg a fay lu yàlla taal yaa gën a fi mbokk yi sëriñ bi mu demee ba ñu bisiwaat sëriñ bi muy nekk ci géej gi ca la maam Cerno taxaw temm leen bëgg a tas du tas ñu taxaw temm muy toxal di toxal fu ne mu sañ ci fa ngir li fi sëriñ bi bàyyi ñu bëgg koo tas du tas ba loolu di wéy ba ni sëriñ bi ñëwee mu jébbalaat ko lépp di wéyaat ba jël yàlla tey jii nga gis yoonu mu li ñu liggéey yàlla fay liggéey waaye mbokk yi Sëriñ Tuubaa moom tamit école tooñ ci lan ko yar dugal ko ci néeg fii ci Dakar néeg bu lëndëm amul nget bu jéggi dayo waaye teewul bu torox bu jëm ci borom muñ commencé naafila teg tànk bi ci ay ràbb yuy sax jam ko bay sax waaye taxul mu onk taxul mu wane dara daa delluwaat boppam boromam subhanahu wa taala duggaat ci baat muñ waaye Seexul Xadiim a ngi nii école naqar ak mettit yóbbi na ko mu woor koor ba koor ga àgg mu war a dog amul lum ndogoo mu dagg ci ay xob di ko muucu yëy ay xob ba xob yi génne ndox mu muucu ko wanaa si jàll ci buntu muñ te mettit moo ko yóbbi bàyyi ginnaaw kër yi lekk bu suur bay tuur muy ndogoo ay xobi gàpp mbokk yi gannaaw bi ñu ko tegee nattu yi mu muñ ko fi mujj tey ñun ñëpp xam na ko weer yi nii ci weer yi di ñëw te weer mi mooy weeru nattu bi ci la njëriñ la ak si yàlla ca yegg seen jàmm te weesu ko kon daal mujj na di jaamu yàlla gërëm di jaamu yàlla tàggatal ubbi ko kon daal nekkati muñ muy wéeruwaayu jullit bu ay jafe-jafe amee lépp loo la dal nga delloo ko ci yàlla muñ ko yëgal ni gis dana ñëw yàlla li nga buñ looloo nga delloo ko ca moom dana la fal dana la fal mbokk yi benn bindkat daan wax naan lu jafe tey dinaa ko muñ toggoo ko ndax xam naa ne jafe-jafe bii lu toll ni moom lu ko ëpp di ñëw ci ay tawfiq yu ko yàlla dara jox la astashilanna saaba aw udrika almuna fa man qaadat al amalu illa li sabirin mbokk yi kon ab jullit làquwaayam bu jafe-jafe amee moo di mun jullit naqar taxu koo yaafus jullit mettit taxul mu bàyyandiku jullit xupp taxul mu war a deltu ginnaaw wala tahinu wala taxdanu wa antumul a'law borom bi nee na bu leen taxaw mukk ci kanamu jafe-jafe di doye bu séeni noonu taxaw mukk ngeen di doye wala tahinu bu leen doye te doye di bokk na ci jafe-jafe taxaw nga yaakaar ne teel ak lay tukki góor piir ay nattoo koy tabax góor piir ay nattoo koy tabax góor piir ay mettit koy dëkk góor piir ka ko menacé ko may ñoom ndax saxaaba yi keroog dañoo taxaw ci seen kanam bi ne mbedd nii ku fi jaar dem barsaq saxaaba yi taxaw nii ñeneen waxoon ku fi jaar dem barsaq kon nag tey yéenay dem barsaq foo leen ko teg danañ fi jaar ba ku ñu laal ñu yóbbu la barsaq ñooñu xam ne ñii kafuñu nga leen bàyyi ci loxo yi yomb ñu romb nañ leen neex waaye dañuy jàll dañ doon wax wa qaalu xasbuna allah wa ni'ma alwakilu fanqalabu bi ni'matin min allah wa fadl lam yamsashum suu te dañ leen waxoon inna annaasa qad jama'u lakum ñee dajaloo ca mbedd ba lii la ñuy xaar boo leen jumee ba jaar fii yéen ñëpp la ñuy xaabaagal benn par benn fekk loolu yokku na leen aal fa zaadahum imaana wax dina yokku aal ni naru ñu fi woon a jaar waaye fee lay jaar kon ab jullit du doyee ci jafe-jafe du ñëw rek ci kawam mu yor yox bàyyi ko fi may tëjee sama kàddu mooy masala bu yaatu ci pénc mi te ñu bari nag bu masala ñëwee ñu bari dañuy dugg si ñi jàngi woon ak ñi seen jàng ba nëbb ñi jàngi wutoo nag ñi jàng fa seen jàng far abdu ci yenn niveau yi ñëpp daanaka day mel ni dañuy pare rek pour abdu ca loola mbokk yi masala bii daa xóot te wax naa sànq gàggante ay masala dansé bu rëy la ndax yàlla moo yeyoo loola muy masalam grève de la faim mooy dooroo lekk dootoo naan
coow li bari na ci loolu mooy al itraab ani taam. al itraab ani taam mooy bañ a lekk bañ a naan. masala bi nag boo demee ci fiqhu nawazil ndax dafa bokk ci nawazil yi mooy masala yu bees yi nga xamante ne seen ñett tombé ñoom rek ñoo ci mën a bind mën cee wax. ba demee ci fiqhu nawazil borom xam-xam fuqaha muasirun yi wuute nañ ci ay gisin. am nañu wax ne daa dagan mutlaqan daa dagan def ci daa dagan bu ci bakkan rotut bu ci bakkan rotut def gi daa dagan bu ci bakkan rotut. ñu ne yéen foo leen ko teg ñu ne Abdullah ibnu Asafa defoon na ko ci dundam te ab saxaaba bi ko Xaysar jàppee tëj ko xañ ko akam bëgg koo mburtaloo ci lislaam dañu ko fii laay toog bakkan bi dem barsax doo ma jox lu ma lekk doo ma jox lu ma naan waaye diine ji ci lay faatuwaale. lu mu ko yëg ci añ mënu ko baax lu mu ko yëg ci reer mënu ko baax bi mu demee ba am ñetti fan ñi ko doon garde ñëw ni buur bi kee de laatikaaf na yaram ko dara nekkatu ci boo ci jàppul de bakkanam dana des ci say loxo ca la ko dugg génne mun ko nii rek ngay mën a ne nga génne ma desal sama bakkan bi dund wala ma jaay sama bakkan jox ko yàlla subhanahu wa taala. boo utilisé ngir duma sa noonu wala sa naqar bakkan ñoom ñu ne kon ku ko jëfandikoo ngir jot sa àq ñu delloo la sa àq delloo war la sa dignité nga jëfandikoo méthode boobu bu ca bakkan desul na nan bàyyi xel ne nag lekk ak naan du fa force nit ki mooy soit lekk soit naan kulu wasrabu hani'an masalan ibaaxa la ibaaxa nag yaay xool bu la neexee soob lekk wala soobee bañ a lekk. am ñu ne nag daa xaram ci faafan ñi wax ne daa xaram tamit ci alquran dañ tegtaloo lu mel ni Saalih Usaymin boo demee ci Xardaawi moom ca ñeneen la bokk ñee la bokk mooy ñi wax ne daa dagan moom Yusuf Xardaawi rahimahullah. Saalih Usaymin imam Madinatu Munawwara ca imam yu njàng ya wàcc na liggéey ak Abdullah ibn Baaz mufti mamlaka arabi saoudia rahimallahu aljamii yàlla yàlla yërëm ñëpp ñoom ñaar dina wax ne daa aram tifaqan ñu ne leen foo leen ko teg ñu ne kat yàlla moo ne woon wala tulqu bi aydikum ila tahluka bu leen yóbbu seen bopp lu leen di alak ñoom tamit am na lu lay ñu ne waaw man mooy alkane ñu ne bàyyi lekk ak naan day alak yaram bàyyi lekk ak naan day alak ak dund ñu ne waaw am ngeen ak dëgg de ñi taxawaat daañu leen dëgg seen dëgg gi leer na waaye bàyyi leen xel ni kat mën naa bañ a lekk bañ a naan te du àgg ci alkane kon ñoom fi mu tënk da daje fa juboo fa mooy lan bu bakkan daanuwut bu bakkan daanuwut dagan na waaye bu ca bakkan rotee ne xaw la moom bu ci bakkan rotee xaw la ndax bakkan bi nit kii rey kenn rey doowu ko wala taqtulu anfusakum inna allaha kaana bikum rahima bakkan kenn rey doowu ko kenn kon masala bi moom nan wax lu leer taxaw def ko dagan waaye dana leer ni boo ci bakkan naree des dan laa dentloo gi ginnaaw waaye bu ci bakkan desee atte ku xar la atte ku xar la ñun nag sariya la ñuy jàngale ay texte la ñuy jàngale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañ fas yéene jotale message kon ñu ngi wax ni daal alquran moo waxoon ni saa yu jafe-jafe amee da ngeen jàkkaarloo seeni noonu da ngeen jël seeni jumtukaay yaa ayyuha alladina amanu xusu xisrakum fanfiru subaatin aw infiru jamia am na borom xam ni kon loola jël sa jumtukaay léegi nag ñi ko bëgg a def ak xaru nag déedéet du xaru ndax dañuy wax ne al wasail lil wasail xukumul maqasid wal qaayat moyens yi ngay utiliser ñu ngi xool loo ci yéene al umuru bi maqasidiha al umuru bi maqasidiha mbir yëpp day dellu ci yéene innamal a'malu binniyat ki koy def bu fekkee xaroo ko tax muy def kon loolu atti xaru la ki koy def bu fekkee raddul xaq delloo si àqam moo tax ak garde dignité moo tax mu koy def kon loola moom alquran moo ni woon kenn ko dana défendre boppam ci kanam ay noonam ñu ngi bañ a guddal waaye fi ñuy tënkaat ba tënkaat mooy ak yonent bi daal nee nañu
wéeruwaay bi gën a rëy ci xat-xat mooy bu jafe-jafe amee na ni muñ. ma daa leen sama kàddu Serigne Touba radiyallahu anhu neewoon na aljanna gu aju ci jaamu yàlla, aljanna gu aju ci wax lu la neex ak def lu la neex ak ànd ak ku la neex ak dem fu la neex. man Xaadimu Rasuul iñaani wu ma ko kenn ku ko xam feneen fu dul fii wuti ko dafay amut àjjana wax lu la neex def lu la neex ànd ak ku la neex dem fu la neex. sëriñ bi nee na iñaani wu ma ko kenn ku ko xam feneen wuti ko fa iñaani wu ma ko kenn waaye dafay amut nag daa amut ci kër gi li fi am mooy àjjana bi tegu ci jaamu yàlla tegu ci sunna rajaau jannatin bila taati bi sunnatil maali gururu yaati. Sëriñ Saliou Touré habibullah nee na ña gisoon Bamba dem na ña gisoon Bamba dem na mbind mee fi des. Bamba dem na ña gisoon Bamba dem na mbind mee fi des te ku wax mbind mi ñu bëgg laa dëkkal foo dëkku sëriñ bi daal nee na amul àjjanay wax lu la neex def lu la neex dem fa la neex ak ànd ku la neex boobu àjjana moom leen amul ku ko gis feneen yéene na la ko demal foofa. ku ko gis feneen demal foofa yéene na la ko. طويل لنا عمرنا صحي لنا بدنا وهب لنا الرشد والتوفيق يا الله ودمر كل اعضاء تضر البلاد قبل الوصول لنا يا الله يا الله وكلنا عاصما من كل مهلكه ونجنا من بلاء الدهر يا الله وآفة عاعة مع قصة محن زلزلة شدة والفقر يا الله إهانة غلة مع زلة غلب وفاقة عطس والجود يا الله كو سطرا دوير يلا نجي سطرا كو سطرا دوير يلا نجي سطرا وصمو كن دو سن بي يلا نجي صم koo yëkkati dootul suufee yàlla na nga yëkkati loo leeral dootul lëndëm yàlla na nga leeral loo laabal dootul taqat yàlla nga laabal suñu xol yi loo laabal dootul taqat yàlla nga laabal suñu xol yi loo laabal dootul taqat yàlla nga laabal suñu xol yi yàlla nga ñu tegal suñuy tànk ci sunna yonent bi yàlla nga ñu tegal suñuy tànk ci sunna yonent bi yàlla boo ñu jéppi yàlla boo ñu jéppi yàlla boo ñu jéppi yàlla nga ñu def jàmm yu gërëm Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim yàlla bu ñu suñuy noonu